Monsieur le ministre. Fukki auto ak djourom ñent yi ñen jaglel ci sen liguey ñom ñoy superviser élection yi té alal gu toll ni buñ ko tégué ci sen loxo da fay mandargal suñu bëgg bëgg ñu mëna liguey bu mucc ayib ci élection yi muy élection yu démocratique ak élection yo xamné dañ koy organiser mu lèr nañ ni bëcëk lèr nañ ni bëcëk ñëpp dugg ci ak jamm genn ci ak jamm té contane ci parce que élection fête la wara nek élection du xex élection fête rek la fête du démocratie la yaakar nañ né dinañu gëna liggéey gu rafet niñ leen xamé won yaakar nañ yi auto yi dinañ leen jëriñ bu baaxa baaxa baax ñun ñëpp ñu bëgg ci ma ngi leen di gërëm di leen sante.